salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diiné 4 TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di àndaat ak yéen ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax wala sax heure bi nga xam ne moom la étoile bi di taxaw te yooyu yëpp boo ko boolee mu nekk lu am njariñ. souvent damay faral di wax ne élève bi suñ koy jàngal ba wax ko ne 1 plus 1 égale 2 duñu ci jublu 2 boobee déedéet waaye 2 bi lim ko mën a jural lañ ci jublu maam lan la mën a sukkandiku ci lu mën a def ci bu ñu ne ko 1 plus 1 égale 2 boobu lan la ko mën a jural loolu moo tax muy jàng waaye pas xam rek ne 1 plus 1 égale 2 la déedéet mais lan la ko égale 2 boobu mën a jural ci dundam pour mën a créer dara. donc kon su fekkee nit ki dañ koy wax étoile am heure bi muy taxaw du dañ ko koy wax rek pour mu xam ko nii rek mais su ko xamee pare lan la koy mën a jural moom mooy mu ci natt lépp lu muy jëf yàlla mën na ko dimbali bu baax a baax. sarax yi tamit su ko xamee mu koy jëfandikoo yàlla mën na ko dimbali bu baax a baax. tabian bi it su ko xamee dina tax du def mauvaise choix ci yu baree bari dina ko mën a jariñ ci lu baree bari donc loolu kon xam gi lu am solo la. bu ko defee mu mel ni xaw naa guddee tuuti waaye yaakaar naa ne du tee it des na ko topp. ñu war a jël rek tey ay tur yi nga xam ne mooy Augustin Pereira la ñuy jël ak Noticia Mendy ak je pense Modou Niang ak Idrissa ak Saybani Xumma kon dafa mel ni dafay toll ci juróomi tur ci la ñuy toll. mu mel ni vidéo bi ngeen amoon démb gis naa ne commentaire yi dañ ko désactiver xëy na ñu bari suñu bëggoon a bind seen tur dina leen xaw a jafe waaye loolu moom njuumte la rek. kon ñu ñëw tey ci vidéo bi ñu njëkkee Saybani Xumma la ñuy njëkkee incha allah ndem soob na yàlla. bu ko defee ñu ne Saybani Xumma moom tabian bi mu amee nag dafa nekk naari yu moom Saybani Xumma étoile am nekk Mariix. bu ko defee ay saraxam nag di mbiskit moom mooy saraxam moom Saybani Xumma. pain wala tamit aussi saraxam la moom Saybani Xumma. beñe tamit aussi saraxam la moom Saybani Xumma. xatta ba ci sondel saraxam la moom Saybani Xumma mu bàyyi ko xel incha allah bu ko dee def daal mën na ci jariñ lu baree bari ba ci laax sax moom Saybani Xumma saraxam la. bu defee kon nag moom Saybani mu xam ne heure yi étoile am bi di taxaw daal na ko jàpp bu baax. bu dee dimanche étoile bi mu ngi taxaw incha allah ndem soob na yàlla 1h ci bëccëg benn yoon boobu lay génn. bu dee lundi nag étoile bi 10h lay taxaw donc bu demee dafay dellu si waat 15h dafay dellu si waat 17h laa bëgg a wax boog 17h. donc bu dee mardi 7h la étoile am di génn parce que mardi étoile am moo aaye kon bu jant bi fenk mooy njëkk a ñëw taxaw. bu demee dafay dellu si waat 14h bu nekkente ne mercredi la te mooy àllarba étoile am dafay génn 11h bu demee dafay dellu si waat 18h. bu fekkee dafa nekk nag jeudi étoile am bi mu ngi génn incha allah dem soob na yàlla suñu borom 8h donc bu demee dafay dellu si waat 15h te mooy 3h. bu nekkee na nag vendredi la étoile am boobu mu ngi génn 12h mooy midi benn yoon boobu lay génn. samedi nag étoile am bu mu ngi génn 9h donc bu demee mu ngi dellu si waat 16h te mooy 4h ci ngoon. kon Saybani mu bàyyi loolu xel incha allah bu soobee yàlla
yàlla mën na ko defal jàmm ak salaam. mu topp ci kon Moodu Ñang moo ci topp. kon Moodu moom tabiam naar yu la maanaam safara la, waaye nag étoile am sams la maanaam soleil. mu bàyyi ko xel incha allah. étoile bi moom sams la mooy soleil. kon nag saraxam yi moom ceebu jën la wala ceebu yàpp wala ceebu keccax, xeetu ceeb yooyu daal ñuy togg yëpp bum ci mën a am rek na ko fonk lool. saraxam la te dina ko bari dina ko jariñ lool sax bu ko defee ba ci mburu sax maanaam saraxam la ndem soob na yàlla. mu bàyyi ko xel incha allahu taala. kon moom moomu di Moodu Ñang. bu ko defee kon ñoo xam ne dimanche moom Moodu étoile am dafay taxaw 7 heures mooy étoile am boobu di sams, parce que dimanche moo aaye. kon bu jant bi fenk mooy njëkk a génn. bu demee dafay dellu siwaat 2 heures mooy 14 heures. bu nekkee altine nag dafay génn incha allah ndem soob na yàlla suñu borom. dafay génn étoile am boobu 11 heures. bu demee dafay dellu siwaat 18 heures. bu fekkente ne mardi la étoile am dafay génn 8 heures. bu demee dafay dellu siwaat 3 heures. bu fekkente ne àllarba la étoile am dafay génn midi benn yoon boobu lay génn. alxames nag étoile am bi dafay génn 9 heures. bu demee mu ngi dellu siwaat 16 heures te mooy 4 heures. bu fekkente ne nag aljuma la étoile am boobu dafay génn 1 heure benn yoon boobu lay génn. samedi nag étoile am dafay génn 10 heures. bu demee mu ngi dellu siwaat ndem soob na yàlla suñu borom 5 heures te mooy 17 heures. comme Moodu Ñang étoile am a ngi noonu ak ay saraxam na ko fonk bu baax. bu ko defee yàlla mën na ko dimbali defal ko teraanga bu baax a baax ci barke alquranul karim. léegi kon daal mu topp ci rek Augustin Pereira nga xam ne moo ci topp. kon moom kat Augustin moomu dafa nekk rek maa yu maanaam ndox. Augustin Pereira dafa nekk maa yu maanaam ndox. tabia bi ndox la. étoile bi nag di mariix maanaam nga xam ne kon mën na am dund gi am jafe-jafe ginnaaw étoile dafa lëndëm. mariix nag suñu ko waxee kon moo xam ne mooy mars. mu bàyyi ci xel bu baax. bu ko defee kon saraxam yi moom nee ko daal na fonk guro di ko saraxe baax na fonk tamit xorom di ko saraxe baax na fonk tamit diwlin mooy diw yi jigéen ñi togge di ko saraxe baax na fonk tamit aussi suukar di ko saraxe baax na incha allah ndem soob na yàlla suñu borom. bu ko defee rek mu xam ne moom Augustin moomu heure yi nga xam ne moom la étoile am di taxaw bu dee dimanche étoile am 1 heure lay génn benn yoon boobu lay génn bëccëg gi. altine étoile am mu ngi génn 10 heures donc bu demee dafay dellu siwaat 15 heures astafurlah 17 heures. bu demee dafay dellu siwaat 17 heures. bu nekkente ne mardi nag te mooy talaata 7 heures la étoile am di génn donc bu demee dafay dellu siwaat ndem soob na yàlla suñu borom 2 heures te mooy 14 heures. bu nekkente ne nag dafa nekk àllarba étoile am boobu mu ngi génn 11 heures. bu demee dafay dellu siwaat 18 heures. bu fekkee ne nag dafa nekk jeudi étoile am boobu mu ngi génn ndem soob na yàlla suñu borom 8 heures. bu demee dafay dellu siwaat 15 heures te mooy 3 heures. bu nekkee nag dafa nekk aljuma étoile am boobu mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn. samedi étoile am mu ngi génn 9 heures. bu demee dafay dellu siwaat 16 heures te mooy 4 heures. kon moom Augustin Pereira mu bàyyi loolu xel góorgóorlu ci bu baax incha allah ndem soob na yàlla. mu topp ci kon Noticia Mendy moo ci topp su fekkente ne noonu maanaam noonu ñu ko binde noonu la. kon Noticia moom dañuy wax ne kat moom tabiam moom dafa nekk turabi maanaam suuf la. étoile am nekk zuxratu. kon nag moom yàlla mën na dogal mu nekk koo xam ne nit ñi koy sopp mën nañu bari waaye ala kulli xaal daal na xam ne ay saraxam mooy
li nga xam ne moom laay bëgg a wax moo nekk ay saraxam mu bàyyi ci xel lool incha allah. kon sarax yi mooy dugub ak mboq mooy saraxam. dugub ak mboq mooy saraxam li ci gën a baax daal loolu la. bu dee ñaar baax na, bu dee ñett baax na, bu ci nekk bu dee juróom-ñaar maanaam ci ay kilo. bu fekkee dafa am ceebit baax na di ko saraxe. bu dee dafa am ñebbe tamit baax na. bu dee dafa am gerte aussi di ko saraxe baax na. bu ko defee kon heure bi nga xam ne moom la étoile am di génn donc dimanche bi 8h lay génn. bu demee dafay dellu si waat 15h. altine nag étoile am bi muy génn ndem soob na yàlla 12h mu bàyyi ko xel. mardi nag étoile am bi mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla 9h. bu demee dafay dellu si waat 16h. bu fekkente ne nag àllarba la étoile am bu dafay génn 11h. bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla suñu borom. bu fekkente ne àllarba la étoile am bu dafay génn 1h laa bëgg a wax benn yoon boobu lay génn. étoile am boobu di zuhratu 1h benn yoon boobu lay génn. bu fekkee alxames la nag étoile am dafay génn 10h. bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla suñu borom 15h xawma 17h. 17h fekkee vendredi la nag nga ne ko sa étoile daal moom vendredi moo aye. comme moo aye nag bu jant bi fekk mooy njëkk a ñëw taxaw maanaam kon 7h rek day dal di ñëw taxaw. bu demee mu ngi dellu si waat incha allah ndem soob na yàlla suñu borom 14h maanaam 2h. bu fekkente ne nag samedi la nga ne ko sa étoile daal 11h lay génn. bu demee dafay dellu si waat 18h. kon noticia mendi moo ngi noonu mu bàyyi ko xel. bu ko defee ñoo xam ne heure yi ñu wax ne balaa ñuy ñëw ci Idriss heure yi ñu wax ne étoile dañ koy taxaw lu am njariñ la ci nit ki bu fekkee def ci def dara. comme ni ma koy faral di waxee lu bare bari nañu ko bàyyi xel bu baax. te it su fekkente ne dañu jëfandikoo sarax yi bàyyi xel tabia yi yàlla mën na dogal lu bare bari changé ci dund gi incha allah ndem soob na yàlla suñu borom. kon ki ci topp moom mooy Idriss moo ci topp. waaye balaa ñu ñëw ci Idriss balaa ma koy fàtte am na benn wird bu am solo boo xam ne xëy na bis bi jot ma bëgg ko dugalaal mais dama koy fàtte léeg-léeg mooy alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. boo koy wird 484 loolu kat lu baax la lool. nee nañ dina tax nga amee wërsëg bu bari. dina taxe nga am leeru bëgg yàlla suñu borom. dina tax nga am yu bare bari extra. donc 484 boobu moo jàpp almaalu annaasu maanaam alal ak nit ñi. boo ko déchiffré 484 la jàpp. ba tey tamit 484 boobu moo jàppaat maanaam valeur numérique bi quoi ci ñi comprendre jàpp valeur numérique bi moo jàppaat ba tey xayyu qayyumu yaasin. xayyu qayyumu yaasin loolu ba tey boo ko déchiffré 484 lay jàpp. waaye nag booy wérd yaa ngi wérd alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. ma bamtuwaat ne suñu la waxee ne lii valeur numérique bi 484 la jublu bi dëgg du chiffre 484 yooyu mais importance bi chiffre 484 boobu noonu am maa mbóot mi nekk ci ginnaaw chiffre yooyu bu fekkee da nga koy liggéey. loolu moo tax ñuy wax comme li ma joxe exemple ci buñ la nee 1 plus 1 égale 2 jubluwuñ ci égale 2 kese mais égale 2 boobu ñu la wax lan la mën a jural. parce que scientifique bu taxawoon ci 1 plus 1 égale 2 yem ci rek du mën a kii dara mais 1 plus 1 égale 2 boobu lay topp ba mën ko jural dara. kon
Idris mi ci topp moom te ñu ci yamandi ba suba ak jàmm incha allah bu fekkente ne suñu fan fekke na ko. Idris tabia bi naar yu la maanaam safara. étoile bi di Mariix bu ko defee nga ne ko bu dee dimanche daal moom Idris sa étoile wala boog balaa loolu sarax yi sondel la baax na lool ñett juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett loolu yëpp baax na ci ay sondel wala sax mu ut lim boo xam ne tolloo na ak ay atam ba tey jënd ab gàtt ray ko togg ko yàpp noonu maanaam lu mel ni soos baax na lool ci saraxam bu boobaa nag ay gone ñoo ci gën. ba tey tamit defar laax boo xam ne bu ñu koy lekk du tàng jëpp ba kenn du ko mën a lekk waaye du sedd guy baax na lool ci moom. ba tey tamit mburu moom baax na ci moom Idris. kon mu xam ne rek heure yi étoile am di taxaw moom bu dee dimanche 1h la bàyyi ko xel. bu fekkee altine la nag étoile am day taxaw 10h donc bu demee mu ngi dellu si waat 15h xawma 17h lay dellu si waat 17h. bu dee talaata 7h la étoile am di génn bu demee dafay dellu si waat 14h. bu nekkee àllarba la nag étoile am dafay génn 11h bu demee mu ngi dellu si waat dem soob na yàlla 16h. bu fekkee dafa nekk nag alxames étoile am bi dafay génn ndem soob na yàlla 8h bu demee mu ngi dellu si waat 3h. bu fekkee nag dafa nekk vendredi nga ne ko sa étoile mu ngi génn 12h bu demee dafay dellu si waat benn yoon boobu lay génn boog 12h benn yoon boobu lay génn aljuma. samedi nag nga ne ko sa étoile mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla 9h bu demee mu ngi dellu si waat 16h. kon yii mooy ñi nga xam ne moom la ñu indi tey ñu yamande fi suba suñu xëyee su ko suñu bakkan fekkee bu ko jot gi maye ci bëccëg gi ñu def beneen rek ngir ñeneen ñi incha allah. di wax ne xam naa commentaire boobu xëy na dañ koo désactivé te ñoom bàyyiwuñu ci xel loolu moom moo tax xëy na démb mënoo leen ko wan a am waaye yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraanu karim.